jàmm jiitu jàmm Eumeu Sène pare na Rahmani jàmm Rahimi jàmm jiitu jàmm topp ñuy wër jàmm di ko sàkku ci yéen saa su ne ndeysaan grand combat baa ngi noonu. Tapha Tine pare na Eumeu Sène noppi na esaan ba taal nañu lañ doon taal ndeysaan wàññi leen luminosité yi te xam ni événementiel la ndeysaan noonu la demee te daal yaa ngay tàkk ndeysaan esaan bi yanj na Tapha Tine ak Eumeu Sène ci digg géew bi waaw arbitre yi wax na ñoom ba noppi Tapha Tine am na lu muy jëli ba tey ndeysaan Eumeu Sène ak Tapha Tine ndeysaan kii am 11 victoire ka ca des am 15 kii am 6 défaites ka ca des am 5 kon tey ma lay xamal ni ndeysaan ñoom ñaar séddoo nañu ay adversaire ku ci nekk am nga résultat boo ca am suñu xool Eumeu Sène digganteem ak Balla Gaye Dakar daan ñaari yoon Balla Gaye takku saanam ak Tapha Tine ndeysaan daani ko ndax yaa ngi mooy xool Tapha gisul Balla Gaye nax ko daan ko waaye tey ndeysaan Tapha Tine booy xool examen yi gars yi naan mooy examen làmbam daka ñàkk sooy xool combat am ak Ama Baldé daka ñàkk combat am ak Lac de Guiers daka ñàkk combat am ak Balla Gaye daka ñàkk Tapha Tine tey mu jàkkaarloo ki nga xamante ne ndeysaan mooy Eumeu Sène dégg roi des arènes nekk mbër kaamil ndeysaan kenn du werante ci mën bëreem champion d'Afrique la mbër yi gën a ës si làmb ji Eumeu Sène a leen daan Tapha Tine tey la muy wax ne daka bëgg muy roi des arènes munu kaa dem te daanul Eumeu Sène présentation aca Eumeu Sène stade ba jóg nañu aca Tapha Tine waa Bawol jóg nañu aca wara wa dem na kenn waxi mag dem na dañ taali bàgg war na mbaam ndeysaan lu waay doon jaay léegi ñu jënd ko mbaamu lamb arbitre laaj na leen pare nañ Eumeu Sène riñ na tànk ya gën naa jege Tapha Tine Tapha Tine accroché wu na Eumeu Sène dox na ci kawam damantey baaraam bàyyante Eumeu Sène jege na Tapha Tine bàyyi ko mu xalaat ndeysaan da ko ñooxu d'accord naa ci loolu bëre njool ak ndaama la Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène mbaa du coppet tànkam déet damantey baaraam Tapha Tine damm na baaraam ya bàyyiwaat ko ba tey Eumeu Sène ràcc tànk ya ñoom ñaar jegante nañu damante waat baaraam bàyyante damante waat baaraam bàyyante damante waat baaraam bàyyante seen loxo yaa ngay laale ñoom ñaar la ilaha illallah Eumeu Sène combat tactique lay bëre loolu lu ma wër la ndeysaan Tapha Tine cokkaas na ko Tapha Tine cokkaas na ko nga moytu laaw Eumeu Sène bi Eumeu Sène laaw na ko Tapha Tine kor na ko Eumeu Sène xeex na ak moom attention Tapha dóor na Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène dóor na ko mu rëpp Eumeu Sène daw na Tapha Tine génnaat na sa attention Eumeu Sène duggaat na ci gar ardo Tapha Tine dem na ardo la ilaha illallah Tapha Tine dem na ardo Eumeu Sène dugg na ci garam raag ak moom door ko uppercut Tapha Tine rëpp daal di dem ardo ndeysaan kenn yaakaaru ko woon
Eumeu Sène jihaat na ak moom kenn foowu ko woon Eumeu Sène rag na ak moom kenn yaakaaru ko woon Eumeu Sène dugg na ci garde Tapha Tine mën nañ ni sax duma na ko ndax moo dominé fi mu nekk ci xeex bi Tapha Tine jël na ay coup Eumeu Sène Tapha Tine fu wane di mujjee gi bëtam suñu jugee ardo lañ ciy xam dara door ko uppercut Tapha Tine rëpp daal di dem ardo ndeysaan kenn yaakaaru ko woon Eumeu Sène jihaat na ak moom kenn foowu ko woon Eumeu Sène rag na ak moom kenn yaakaaru ko woon Tapha Tine dem na ardo la ilaha illallah Tapha Tine dem na ardo Eumeu Sène dugg na ci gardam rag ak moom door ko uppercut Tapha Tine rëpp daal di dem ardo ndeysaan kenn yaakaaru ko woon Eumeu Sène jihaat na ak moom kenn foowu ko woon Eumeu Sène rag na ak moom kenn yaakaaru ko woon Eumeu Sène dugg na ci garde Tapha Tine mën nañ ni sax duma na ko ndax moo dominé fi mu nekk ci xeex bi Tapha Tine jël na ay coup Eumeu Sène Tapha Tine fu wane di mujjee gi bëtam suñu jugee ardo lañ ciy xam dara la ilaha illallah ñu delloo buum ca mboy mboy go nee naa leen tactiquement lay bëre moom Eumeu Sène ndax lii kenn yaakaaru ko woon ndeysaan damantay baaraam ba tey mu ngi ko ñooxu mayu ko dara ndeysaan tegul tànk ci ginnaaw ma nga ñooxu Tapha Tine Tapha ngay lëwetoo maa ngay lëwetoo Tapha Tine dem na ardo del si waat Eumeu Sène Tapha Tine ñoom ñaar ña ngay lëwetoo Eumeu Sène der la Tapha cokaas na ko Tapha cokaas na ko Tapha cokaas na ko léegi ndeysaan ba tey Eumeu ngi dal ndeysaan Tapha door na Eumeu esquivé ko Tapha cokaasaat na Eumeu ngi koy xool Tapha Tine Eumeu Sène Albourakh Production la ilaha illallah ñoom ñaar ña ngay damante baaraam ca kaw Tapha jàpp kor la bëgg génnee loxo dóor Eumeu Sène xam na loolu ndeysaan magum bëre la placement des bras Tapha ngay damm baaraam yo Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène wàccaat na ma ngay wure ndeysaan waxoon na leen ko wure kat la bëre dañ ko koy nangul ndeysaan lañ koy conseil door na ko gauche bu dar gauche droite xeex nañu ñoom ñaar Eumeu ngay duma Tapha Tine fayu na xeex nañu ñoom ñaar Eumeu Sène jël na tànk Tapha Tine dox na ak moom Tapha Tine rëpp na Eumeu Sène daanoogul Tapha Tine daan na Eumeu Sène Tapha Tine daan na Eumeu Sène Tapha Tine daan na Eumeu Sène waaw Tapha Tine daan na Eumeu Sène arbitre nee na day dem faar waaye est-ce que jar na ko Tapha Tine ku daan arbitre nee na day dem faar arbitre nee na day dem faar Eumeu Sène song bi da ko surux ndeysaan arbitre baa ngay ñëwaat ndeysaan VAR yëkkati nañ loxo Tapha Tine daan na Eumeu Sène